Cheikh Bara Ndiaye contre Madiambal Diagne dafa dañ ko invité woon fi nga xamante moo di Faram Facce di Pam Ngagne Diagne moom mu yëkkati fay kàddu di wax ne nag kër gi nga xamante moom lay lekkee daal kër Macky Sall kër Amadou Ba kër Diagne te ñooñu nag mën nañu nekk ay borom daraja bu ñu nee borom daraja nag mooy ñoo xamante ni yor nañ xaalis ki nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye nag nee na weddi lu ni mel te tamit nee na ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne amul ay oto amul dara te nee na tamit ñoom ñaar ay mbokk lañ daanaka ay mbokk yu jege leen kon nag xam na ko bu baax a baax ñu teewlu ki nga xamante moo di Cheikh Bara Ndiaye. Madiambal Diagne daa wax lu leer nañ nee na man Sénégal ba mu daj la wax kër ñetti nit laa fi kër Amadou Ba parce que mooy premier ministre milliardaire la kër Macky Sall parce que président de la République milliardaire la kër Diagne Ndiaye mooy milliardaire au Sénégal maanaam ñetti ñii laay dugg seeni kër ku dul ñetti ñii boo ma bëggee gis du sotti. Sénégal li muy bari li muy yaatu ñetti kër laa fi dem man faa añ man faa reer mooy kër Macky Sall kër Amadou Ba ak kër Diagne Ndiaye te kenn ku ma soxla damay fekk si loolu yaa dogal ko sëpp na ko kon doo añee kër ci baadoole yi. non du question man baadoole la non xam nga yow ci par exemple ñooñu rek mbakol yi dëkk ci dëkk bi yaa ko jàppoon naa ni au moins di nga ci am ñoo ci gis sax ñii buñ dëkkul ci ma xa dëkk fekkee non xam nga boo gisee ma wax la loolu ma waxee noonu ñëpp nga ko fi ñett nga ma fi wax Amadou Ba Macky Sall Diagne Ndiaye non boo gisee ñoom ngay lekk seen non dama la ne Madiambal maa moom ñoo bokk ndey daanaka rakkam ju jigéen sama mag ju góor a koy denc damaa dëkkoon Pekes damaa xam sa waay bu biir waaye Madiambal loolu ma la wax mooy dëgg de gis nga yàlla bu doon am na yàlla mooy Macky Sall ndax alal ji bu dee am na yonant mooy Amadou Ba ndax alal ji bu dee am na sëriñ mooy Diagne Ndiaye ndax yonant moom ndax alal ji ñetti ñii la gëm te alal la tax mu gëm leen ku dul ñetti ñii nag Madiambal faalewu la kooku moom xam léegi nag yow ngay dunde noonu ba yàlla defal Macky Sall ma nga jàppe woon yàlla daw na Amadou Ba daanu na nu tuddati Diagne Ndiaye xamut ci lu mu ne léegi nga ne waaw kay léegi kon askan wi ma doon tëju xaaral ma delloo ci askan wa man saraxu leen ñu def ma député Madiambal ku mu dugg sa kër fekkee sa fépp xëpp leen ko suuf xëpp ko ndox parce que loolu mu wax loolu la gëm dama lay wax xam nga da nga ne bàkkol yow xam nga fa ma dëkk xam nga lan mooy sama relation samay bokk man ku dem samay bokk naw ba ku dem ci samay bokk naw ba ku dem ci fa ma bokk naw ba ku xam ne may jëfandikoo samay bokk naw ba kon man c'est pas ce complexe là man maa taxaw ci télévision bi ñu may dégg samay bokk di ma dégg samay dëkkandoo yi bokk di ma dégg samay am da jàmm di ma dégg fa ma juddoo ñu may dégg fa ma màggee ñu may dégg fa ma yaroo ñu may dégg ku xam samay bokk naw ba ku xam ne may jëfandikoo samay bokk naw ba c'est pas ce complexe. D'accord mën naa laa giñal ci Serigne Touba Mbacké laa la wax billahi Madiambal amul oto bu mu am moom bu am bokkam masa dum xanaa ji lay àll oto yow boo waxee loolu waa Pekes lay dégg ah nit ñaa ngi lay dégg doo abal fonkoo mbokk fonkoo dëkkandoo xamoo xarit xamoo dara waaye maa ko wax wuute politique koo xam ne nii waaye dama ne la man xam nga man xuloo naa fekk xam nga man xuloo naa fekk xuloog sa Serigne Bassirou Gueye men procureur waaye ba ñuy xuloo dama ne Serigne Bassirou Gueye de bu doon dama koy natt ci cilmaxa nit ku baax ndax bari na lu mu amal njariñ waa cilmaxa kooku dama ko wax waaye nag Serigne Bassirou Gueye ci procureur baaxut maa ko wax waaye Madiambal moom wax dëgg yàlla xamut ba xam moom am nay mbokk wala amul mbokk loolu moom fàtte na ko yàgg te man li ma la wax nii su ma bañul woon a non dama ne su ma bañul woon a nekk di wax ci ay affaire yoo xam ne affaire famille la mën naa laa wax loo xam ne nii maanaam non du ma ko wax Madiambal man xam naa ci moom lu bari waaye du ma ko wax man kay fi mu yem laa yem xam nga man damaa neex a xulool man gaa ñi ma ci xam bari na de waaye kenn ku ne fa nga yem laa yem wallaahi lu ma wax nit dama lay tontu waaye man du ma waxal kenn dara